ci jërë ngeen jëf mbokku internet yi seetaan Rem Info ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur lamb lañ leen di toppal pendant avant ak après kon niñ leen ko waxee ginnaaw bi ñu sante yàlla nag julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur ñu ngi ñaanal kilifa diine kilifa aada ñi caabi féeti ginnaaw yàlla may leen liberté ndax ci ñun la ñu bokk ñu tëdd ci lali hôpital yi yàlla génnee leen fëgg seen bopp bañ dellu ci seen ak njaboot ñi nga xam ne ñoo génn àdduna yàlla xari leen àjjanay firdawsi kon ñu leen koy toppale Mass moo ñu woo arène nationale Jolof production wala Jolof Events moo ñu woo arène nationale grand combat bi di drapeau pël bu rafet ñu toftal ci combat yu am solo tey ñu toog ak Saawaalo nag ku ko xam-xam ne ndaanaan la ku ko xam-xam ne champion la ku ko xam ne bu jógee Kër Massar jóg bu jógee fépp jóg topp ko muy ndaanaan ci làmb def ay preuve am nag ba tax mu yegg si fii mu yegg si tey ñu bàyyi leen mu nuyoo ñu xuus ci waxtaan bi maa ngi lay ziar. waaw soxna Diarra ñu ngi lay nuyu di siyaar di nuyu waa Mass muy Jolof Events ñu ngi koy nuyu wax baa di ko siyaar di nuyu équipe bi ne ci ginnaawam yëpp di nuyu waa Kër Massar ron bi maa ngi leen nuyu di nuyu Arafat comme ni ma koy waxee Sotorak Grand Médine Darou Michel Kër Massar ron bi daal maa ngi leen nuyu di leen siyaar di nuyu Baye ma toogal xam nga di nuyu Daawdo bi di nuyu Alaaji di nuyu Sam Mag Ndayanta xam nga soxna Sarr Maguette di nuyu ñëpp comme ni nga ko waxee rek ñuy ñaanal tamit ñi nga xam ne caabi da leen féete ginnaaw ñu leen di ñaanal suñu borom génne leen di ñaanal booy garmi mbër la woon nekk fii Kër Massar nattu dal ko mooy ñu ngi koy ñaanal suñu borom teglu ko nattu bi nga xam ne moo ko dal xam nga di nuyu sama waa dëkk Waalo nuyu waa Baraar xam nga ak Yibba xam nga di nuyu tund Waalo bi yëpp tam maa ngi leen nuyu di siyaar ñëpp Saawaalo ndax xam nga booy bi nga am waaw Silla xam naa ko xamu làmb rek xam nga Silla xamu làmb Silla ndaanaan la ci làmb de def nay preuve am de waaw mais ndaanaan la parce que def na 11 combats waaw am si 6 victoires 5 défaites 5 défaites ndaanaan la waaw tey làmb boole leen muy sa adversaire nee na maanaam dafa ñàkk adversaire moo tax mu jël la waaye doo yoonam Silla moo ma njëkk a bëri Silla bëri na ay 7 combats ba 6 combats may doog a ñëw mais Silla man maa ko may chance pour bëri moom 5 combats lay may ko chance billaahi wallaahi Silla su ma neexul du ma bëri moom xam la moom boole Silla waxoon naa ko waxat ko defet moom boole Silla mais bu doon defet du ma bëri moom Silla bëri na 11 combats mënu puus mënu paas fii jógewu fi mën na bëri 5 combats di bëri moom kon Silla kon xanaa dafa ñàkk jom moom xanaa ñàkk jom moo ko jàpp su lay ku ñàkk jom nga yow nga naa may nangam ak sàngam su ma jàppee nga xam yow naan ko doom bi nga doon man xaw dafaa jàmm gën ñàkk jom rek boo nee ñu naan ay doom Silla bi la moo ko jot dangaa laala yaa ngi laala kene te nga ñu ñàkk jom man boo nee ñu naan ay doom Silla jamono yëpp passé ak Silla ni fi naan ay doom léegi nii Silla ngay waxal de non man ñii dañ maa jaaxal quoi ngay ndegi Silla nga waxal de maa ngi ko dégg nag muy ndellu di dagg yaramam naan ay man naa entraîné di ma jéem a jaxase ak nit ñi di teg bandi loo xam ne xamoo ci dara Silla li ngay wax waaw mais nee na ci defet nga jóge kon ci defet nga jóge da nga Silla man a yow bokkuñu bilaay walaay tala bu ñu tëjoon fii ñu physique nga daw Silla li ma waxoon laa lay waxat Silla yàqu nga bu yàgg yow fa nga am jabar ngay yàqu ba nga amee jabar yow fi mu toll nii karkaas buy dox nga rek yow fu ma lay jàpp nga dem àllaaxira bàyyi ma jàpp la le 4 janvier nga xam yow Silla ngay waxal de le 4 janvier ñëw na de ngay fiemu yow it naan ko ay Silla ma la jàppee Silla ndaanaan la de bàyyi ko xel ci làmb fii loo fi nit amul woon ba heure bi doo ko amati ku fi amul woon doole ci defet nga jóge jël ko Silla 4 defet la tegle am maîtrise ñëwaat ba am ndam di ma doog a bëre ak moom man ma gis benn defet lu may ragal Silla tegle 4 defet ndeyale ma moom suuf si maanaam daanu ba son doo ko daan Silla ndeyale ba moom suuf si di nga wax bu doon waa des arènes mu ngi taxawal biir jàmm gën ñoo dàq wax ci làmb ji gën a néew jëf wax rek la ñu mën Silla saa la ngay waxal de làmb ji li ma la wax mooy kafuma ci réew ma ci bal bi sifflé sa dak sa koñ sa gañ bakkan bi laa lay jaay bilaay walaay taal le 4 janvier bakkan bi laa lay jaay si Silla xam maa ngi ko dégg mu naan ay si tànkam bi laa jëm man Silla man nekkoon na séran sama combat yëpp ban adversaire la mos a song li ma wax ni moo lay song Silla wax wala yow yaa koy nee na moom naa koy song ci moom na séran sama combat yi ban adversaire la mos a song ji man du ma song li may wax ni moom Zarko 2 xam nga dama faa ko xam nga dama faa Zarko 2 doonte daan naa ko sax maa ngi li ñu waxoon lépp dañ ko dëggal ma ko waxoon ni ko dama lay duma si mu ñëw samp jaaga ma dóor ko mu daanu Silla nee naa ko dama koy duma si mais moom gëmul loolu dama koy duma si daa jàpp may bëri si nee naa ko da ngaa yor sa doom ba di ko duma Silla dama koy duma mu yor ay loxoom entraîné comme yow laay waxal mu neex la ma duma la mu naqari ma duma la maa la dàq bëri maa la ëpp doole maa la dàq xeex sa yaram mu pomiteer boobu nga yor su ma la jàppee nga xam yow Silla yow mag Silla xamul soblu làmb lu tax du làmb Silla defet moom boole Silla rek bilaay walaay talaay defet moom boole Silla tey ji su ma daanul woon du ma bëre Silla maanaam yow tey nga amal koñ bi
loo leen yoreel. waaw war leen ko fay la war leen koo fay la kat. la kat lan nga war a indi ndax sañ nga samp jaaga yaag si laa am jóob joxal njaay ju tàng jër. mais si la su ma demee estat samp ma jaaga waa Kër Moussa dañ maa war a bàyyi dama war dem samp jaaga ñu samp jaaga maa moom am njaay indi jóob bi ñu xeex bu métti 5 minutes dama bëgg ñu xeex ko mu jeex tàkk ah beneen 5 minutes bi des comme moom day woote bëri dañu dem jàppante ji bëri ji moom si laa nee ko li mu bëgg xam naa ko de si laa li mu bëgg yëpp xam naa ko si laa lii sa foor ak lii sa feebu lépp xam naa ko maanaam kon yow da ngay teg ay kombaam di ko chiffre wala lan la. non chiffre ma combat mais ma ko yàgg a seetaan si la avant ma si la bu ma bëree sama 3e combat la ñu boole woon bopp ma doole moo yàqoon combat bi moom bopp ma doole si la loolu yàqoon combat bi ma def sama 5 combat nag léegi am naa doole ju ko daan nag moo tax ma ñëw bëree ak moom. am nga doole ju daan si la. waaye ba daan Siteu mi fa nekk nga may kan. si kan. la kat su ma ko daanee bu indee Siteu yàlla xam na ne ma daan ko dégg nga man la wax bu doon roi des arènes mu ngi taxawal biir jàmm gën wax rek laa la wax bu doon roi des arènes mu ngi taxawal biir jàmm gën. ndax ñoom maanaam dañuy wax dàq wax. ca duñu jëf ku ñu digal moom joxal jàmm gën. waaye bu dee jëf. bàyyi duñ ay jëf kat. ñoo gën a tàppet si laa yow laay waxal su ma la jàppee nga xam sa bakkan bu aju boobu su ma la jàppee nga xam lépp dëgg la. man de Saa Waalo fi mu toll danga maa jaaxal Saa Waalo dañ laa déy wala yow dañ la ne victoire bi mu ngi sa biir nekk wala lan la ba ngay waxee sañ-sañ bii ngay waxee nii ci sa digganteeg si laa. lamb ji dama guma sax sëriñ di ko xool di xool combat bi ak nangam ak sàngam combat bi fële laa ko teg man si entraînement rek laa ko teg sama liggéey rek laa ko teg. tey la set ne nga ne demagoo ci. dama guma sax si sëriñ pour xool combat bi nii wala nee defaguma ci dara samay entraînement laa nekk samay entraînement kese moom ma doy essence ci lamb ji moom rek laa wóolu ci lamb ji moo may ndam. lamb ji lamb doole la. lamb ji lamb doole nekkul lamb joo xam te ne da nga koy jël di ko wéer si mystique boo ko wéeree si mystique sa lamb mën naa yàqu lamb ji lamb doole la. su ma amul doole maanaam doole rapidité que technique. boo amul su ma amul doole mënu maa daan si la su ma mënu bëri mënu ma kaa daan kon foog ma am doole. mën a bëri pire. doo kaa mën a daan. mais boo jiitee la gàllaaj boo demee gàllaaj ak toj wala mu yàqu foo jëm. ok foo jëm. kon fi mu toll yaa ngi ci entraînement yi. waaye yow si la bu dajante maa ngi xam doomu wala bi nga am de. man li ma jaaxal mooy Sila boo waxee mu ne bu nekkul woon maas du la jël ndax tegale ay defet taxut mu jël la ndax yow mënoo bëre da ngay tatone. waaw moom loolu gis na niñ la daane ci sa combat bii nga jóge moom di ko daan xanaa xoolu leen moom xanaa gisul li ko gars yi def ñu ko kii ko def na la ko armé def. micro bi. waaw na la ko kii def nu ko yaas na la ko poul def. poul waaw. ak ñeneen ñi nga xam ñoo ko daanat. moom xanaa ma mënu bëri am benn defet moom 5 defet moom kon moom xanaa dañ kaa war a gas suul ko si la man su ma daanoo benn jël nga ne mënu ma bëri yow nga daanoo 5 jël yow kon na laa war a gas biir arène nationale bu ko xóot ñu suul la fa defal la fa monument ñëpp di ko xool naan daanukat baa ngi nii. yow yaa dàq daanu ci làmb ji tey wax ni sa bopp bu rëy bi waaye ma jàppal la kat rek. acca maas tëgg leen di xale comme yéen. tëgg combat bi doonoon ne journaliste yor site internet di jàppale Fallou Ndiaye di jàppale promoteur yu bëri kuy tëgg maas taxawalal la ay combat ba tey yàlla def mu def Jolof Events tey looy wax maas ak ban encouragé nga koy encouragé ci journée bi ba mu tëgg roi. waaw maas moom dañ koy encouragé comme ni nga ko waxee rek maanaam ndaw la. mais tamit ndaw bu engagé wu la ndaw bu am jom la parce que. bi ma njëkkee woo téléphone fekk boobu combat bi as taxoo ko moo ma téléphone ni ma maa tëgg seen làmb man la maas xam nga ñu waxtaan noonu mun ma envoyé ma say photo ma envoyé ko photo bi ma gisee jëmm ji dama njëkk a reetaan parce que lu tax ma reetaan mooy. dama xam maas avant ay site internet ak yooyu maa ngi ko njëkk a xamee woon ci théâtre yi. waaw da doon joué waaw. ci théâtre yi mu nekk si papa yi ma ndumbe. wala ko njëkk a xamee si yooyu après si laa gis moom mooy promoteur bi tëgg am fi tam daan naa gis muy ànd ak armée bu idi bu armée. waaw ñu ñëw stade. xam nga di filmer. waaw idi waaw. idi Ndong waaw séeréer bu xees. waaw ñuy am na ñoom ñaar moo ko fay gis moo tax bi mu nee moo tëgg combat bi dama ko si encouragé bu baax a baax di ko xamal ni ko sama combat bi bëgg naa ko defal loo xam te mosuma ko defal benn promoteur boo xam ne mos na maa tëgg. parce que man Zarko 2 li may indi si stade bi. ñu bëre grand combat sax indiwuñ ko fa. dëgg la billaahi gis nañ la mobilisation bi laa bëgg ñu indiwul ëpp loolu stade parce que masse day promoteur bees buy doog a ñëw. bu journée bi réussir rek mu ñeme. mais bu essayé rek mën naa daw génn te ñaanuñu yàlla mu daw génn dañoo ñaan yàlla mu toog resté si lamb ji di tëgg booy tëgg Siteu ay Modou Lo ay Balla Gaye ak keneen ak keneen ba ñun sax ñu nekk champion mu ñuy tëgg waaw mu nuyu waa Kër Massar yëpp nag ma leen di nuyu bu baax a baax a baax di woo ñëpp nag ci combat bi maa ngi si woo ñëpp naan dañoo jàppale ma ci combat bi ndax combat bi mooy sama premier combat bi yàlla xam ne mooy sama premier combat
maanaam mooy sa premier combat. mooy sama premier combat yi mooy sama premier combat. di ñaanal mbëri ne Kër Massar nag. mbëri ne Kër Massar yëpp maa ngi leen di ñaanal képp fi am combat rek. yal na suñu borom may ndam. mbëri nga xam ne ñoo fi nekk tamit amuñu combat yal na suñu borom may combat yi nga xam ne ñoo fi jëlee defet tamit defet bi yal na leen jik te mu yam fi. Kër Massar boo xoolee mbëri fi nekk maa si gën a cuune maa si gën a niil maa si gën a ñàkk mën a bëri maa si gën a tële bëri. ay champion rek ñoo nekk Kër Massar tund Kër Massar ay champion kese ñoo fiy nekk ñoo fiy yeewoo. xam nga may ñaanal mbëri fi nekk ñëpp ma leen di ñaanal jàmm di leen ñaanal salaam naan la ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi ñun kenn mënu ñoo boole Kër Massar lañu wax waxuñu Malika de waxuñu benn baraag waxuñu fenn Kër Massar lañu wax kon 100% Kër Massar bi xam nga maa ngi lay nuyu tamit course yi nga xam te ne ñoom ñoo ma yor ku mel ni Père Mat Père Baba Diallo xam nga ak waa équipe bi yëpp ma leen nuyu du nuyu tamit suñu tëdd fil Drogba xam nga waaw mooy loo xam nga bàyyi sama gars yi rek xam nga ñu am kàddu ñu ci sànni rek. acca mu ngi noonu. acca ni yaay maa ngi lay ziar. waaw dellu ziar bu baax a baax. naka taw féexi. ñu ngi sant bu baax a baax. tey boo ñu amoon loo ñuy wax ci saa. waaw xanaa di leen jaajëfal rek. waaw di nuyu ñëpp. rawatina waa Kër Massar. Saaw nag li ñuy wax ci moom du bari quoi parce que li ñuy wax rek uude dool seede ci béy bopp ndax lu mu wax dañ naan derbaat tax te nit ki boo ko jegee di wax ci moom amaana lu bari doo ko mën a fësal. dëgg la micro dafa am lu ñu boole. di ñaan yàlla suñu borom nag làmb ji mu jëm ni suñu borom dafa ko ci lu kawe njortam. allahumma amiin. mais dañuy waat waa Kër Massar. maanaam Kër Massar lu ne am na fi champion bu nekk mu ngi fi mais leen rek moo leen tardel mooy maanaam autorité yi. ok nañuy geesu doomu Kër Massar gis nga tey bu fekkee da nga nekk autorité di ndamoo ne yow Kër Massar moo la ñor. goxu Kër Massar moo la ñor kon da nga war ndaw yi nekk biir Kër Massar di jaayante nga di leen jàppale di leen taxaw te ñii tey maanaam Kër Massar tey dafa am ci benn lu ñuy xoole ay ndaw jóg di jaayante ngir dindi loolu maanaam mbëri fi nekk tey suñ jógee ñëppay jóg kon war na tey autorité fi nekk buñ xaar ku leen woo parce que doomu Kër Massar moo soxla moo aye yow nga nekk tey nekk autorité Kër Massar kon bul xaar ñu lay woo da nga war a def parce que doomu Kër Massar moo waaye kon bu fekkee da ngay ndamoon yow Kër Massar moo la ñor bu doomu Kër Massar xewle bu xaar ku la woo li nga bokk ak liñ la boole du benn kon ñu ngi woo autorité yëpp ak bonne volonté yëpp ak doomu Kër Massar yëpp parce que ñun xam nañ tey saaw ñu koy topp tey mooy ay tout tànkam ay xaritam ay nitam di jël seen i ñaar dërëm seen i fukki dërëm di ko def ci moom xaaruñu kenn ci lenn waaw kon nag gars yi génn jàppale ko ak mbër yi fi nekk yëpp bëri nañ suñu limee rek maanaam mais tey moom moo xewle moo tax moom lañ mën a wax mais ñun xamante nañ bu baax suñu biir di woo ñëpp rek Kër Massar ron mu mel ni da ngeen a xaw a am jafe-jafe ci autorité yi pour ñu jàppale mbëru Kër Massar ci mbëru Kër Massar bu jógee tey du ne Medina laay tiitaroo du ne jaxa du ne fee laay tiitaroo Medina la fii laa dëkk Kër Massar laa dëkk lay tiitaloo lan mooy seen problème ak ñu dëkk Kër Massar pour ñu mën a jàppale ñi nga xam ne fu Kër Massar yeeg am nañ ci part de responsabilité muy leader. waaw loolu tey jii nii maanaam yow ñu li ñuy laaj noonu xamaa ne yow sax yaa ñu koy gën a xam parce que ñun mënuñu comprendre ban problème moo nekk suñu diggante ok parce que tey xew-xew day am ñi nga war a woo da nga leen di woo dëgg la mais tamit gor su nekk gor nga nit ki doo ñëw soxla ci moom tax nga koy sukkal di ko raamal ñun duñ topp ci ginnaaw nit ku yàlla bind mais dafa am loo xamante ne ñun ñoo ko moom mooy bokk moomel dañ ko dénk ay nit bokk ci biir kon bu ñu xewlee ñun dañ ci war a gis suñu bopp parce que lu ñu yëkk bopp la maanaam lépp loo xam ni maanaam mbir la ma xam ne ñëpp dañ ko bokk lu ne ku nekk da cee nekk kon ki ci bokk bu xewlee da cee war a gis boppam mais du tax ñuy topp ci ginnaaw kenn xam nga di daw ci moom di la maral say tànk ñun xamuñu loolu ñun ku ñu xam ne ñun ay bañkat lañ lu ñu am dañ koy jaayante kon bu ñuy jaayante ba toll fi nag ñoom ñoo war a jóg xam ne ñi ay doomu Kër Massar lañ ñoom fu ñu mënta dem Kër Massar la ñuy teewal kon la moo tax doomu Kër Massar buy génn dem di jongante ji yow doo ñëw nga taxaw ko jàppale ko wala da ngay xaar léegi ñuy fanaan sa buntu kër wala daw di la mën a say tànk duñ def loolu ku yàlla bind amul daraja boobu noonu te ñoom tey jii ñoo ngi nii ku ci am xew-xew fi ngay daw ñëw ci mbëri ñu bàyyi seen lépp ànd ak yow dooleel la mais soo jeekoo rek xam nga dem wane gars yi ginnaaw mais tamit gis nga nit du sakk jëf ku ci mel ni Gana Kebe dañ koy sant bu baax a baax parce que tamit nit ñun yàgg nañoo taxaw gis muy dooleel saawaalo waaw dañ koy woo ci combat bi di woo tamit maire bu bees bi nga xamante ne ni moo fi nekk muy maanaam Bilal Diatta di woo ñëpp di woo ancien maire bi fi nekkoon tamit muy Moustapha Mbengue mook saaw yàgg nañ kon ñu ngi woo kulluxum rek moo xam ne yaa ngi yeewoo Kër Massar te Kër Massar ñor la ñu ngi lay woo nga ñëw jàpp ci làmb ji nii waaw di am benn message nag boo xam ne dama koy yóbbante Sila moom Sila waaw dafa réer lu tax waaw dafa réer wax lu tax waaw parce que dafa réer gis nga ak rëy bu gane see ak réer rek dëkk na doo dafa jóg bu réeree ba pare réer laajte non dégguma la de nga ne dama ne la ak rëy bu gane see ak réer dëkk na doo dafa jóg maanaam day def dëkk na doo dafa jóg sànq dalay dikkal
Sila daa réer ba pare te laajte Sila yow mi am nga boo tegalee 4 défaites suqali ko jóge ci benn combat naan da ngay daw songu si bi c'est parce que dafa laajtewul ñoo ko gën a soxla fuuf moom ci victoire la jógee mais ñun ci défaite lañ jógee te yaa ngi dafa am bor boo xamante dafa ko ameel waa Kër Massar war ko fay moo tax ma ne dafa juum ci la 24 la ko war a fay voilà maanaam ak tayal tamit bu dëkk bu ganee ak ñàkk dëkk la doo dafa jóg la nga dem liggéey mu ngi nekk fi di yónnee di wax rek di xaar nag sa waay moom li ma jaaxal moom lu mu deful du ko def bu sa waay buñ ko woowee ni ko nanga mën na day xaar sa waay di xaar gis nga ni muy xaaree noonu lu mu deful du ko bisul laamu jaram bu ñëwee noonu lay xaaree mbaaru day xaar deful du ko def na ñëw daanu rek dem ñibbi mu gën a yomb si moom Sila waaw ndaanaan ngeen am de waaw yow ban ndaanaan luy ndaanaan jàmm gën la dëkk de waaw yow ñun ñoo borom jàmm Caaroy da koo ëmb de man jàmm gën du ma fa xool ñaaw xam nga moo tax dama fa bokk man fooraa laa yaroo jàmm gën jeg saaw yaa ngi dégg man waaw fa laa yaroo Caaroy Njawar Jaañ fa laa jàngee zone boobu yëpp ba guy ga man fa laa dëkk danga koo ñaaj daal waaw dama ko ñaaj kon nag tey jii nii maanaam moo tax wax ji du mën a sori sama diggante ak ñoom mais Sila mi nga xam ne am nañoo moom bës lu mu waaj doyul daa juum de dafa juum bu baax a baax sax waaw yéen juumoo leen yow tayal bu gën a see ak ñàkk na dëkk doo fa jóg doo mos a am waaw bu fekkee da ngaa ñàkk ba pare tayal a da wuti doo mos a am nekkoon na liggéey bu lu mu liggéey dool di jaajëfal ñëpp nag waaw di wàccee foofu suñu kàddu ayca joxal mbër mu tàggatoo ayca mbër looy tëjee waaw noonu lay demee soxna Diarra comme ni ko Baye waxee fi mu daanee foofu lay jëlee ñuy woo Moustapha Meng ancien maire bi moo nekkoon fii ñu ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi ñu woo Bilal Diatta yow yaay maire dëkk bi comme ni ko Baye waxee ñun amuñu ku dul yow ñun fi dool dëkk bi amuñu ku la sut wala ku la ëpp comme yow yaay maire dëkk bi nag ñu ngi lay woo ci combat bi bu baax waa nga ñëw jàppale ñu ci bolog yi jàppale ñu ci kaar yi xam nga booy mën a dem stade ñu taaral stade bi xam nga di woo Alioune Badara Seck moom it mu ñëw jàpp ci bis bi xam nga di woo Bamba xam nga ñoom it ñu ngi koy woo ci bis bu baax a baax di ci woo jabaram muy Awa Ndiaye tam maa ngi ko ci woo bu baax a baax maa ngi ko ci woo di ci woo Matar Meng moom it Matar Meng tam maa ngi koy woo ci bis bi xam nga mu ñëw jàpp ci bu baax a baax capitaine tamit maa ngi koy woo ci combat bi mu ñëw jàpp ci parce que combat bi dañoo bëgg gars yi ñëw jàppale ñu comme ni nga waxee ñu ko mësaan jàppale lañu ñàkk yàlla xam na ko ñu fi bu ñu mësaan am combat Moustapha Meng moo ñuy teg loxo xam nga wala Gana ñoom ñaar rek ñoo ñuy jàppale Kër Massar mais keneen duñ fi jàppale Bilal Diatta nag ñu ngi lay woo bëri naa fi 5 combats xëy na yàlla dafay foon sa wërsëg nekkuloon si pour nga jàppale ma xëy na tey am nañ ay connaissance yoo xam ne tey war nga ñu mën a jàppale comme yaay meeru dëkk bi ñëw jàpp si combat bi may gërëm ñu taxaw fi ñëpp ku mel ne laay mooy maa ngi koy gërëm xam nga Alaaji Diop xam nga Ahmed bu Sawal mu ngi ni taxaw ak beneen Ahmed bu Sawal bi ak Boy Daouda xam nga ak gars yi taxaw fi yëpp maa ngi leen nuyu xam nga nuyu suñu grand bi nag muy grand Libaas xam nga ak wëlimee Abbas mi waaw ak Abbas tamit ñu koy woo ci combat bi moom it ñu koy woo ci combat bi bu baax a baax ak soxna si ginnaaw muy wëli xam nga ñëpp ñu ngi leen di woo di woo sama yaay nag Ndayanta moom it naan ko Ndayanta mooy sama yaay si koñ mooy sama yaay tey si dëkk bi fii naan ko nag yokku ñaan yi bu baax a baax ak sama mag soxna Sarr moom it maa koy wax moom it mu yokku ñaan yi ak sama mag Maguette di nuyu suñu waa dëkk di nuyu suñu waa dëkk bu baax a baax waa Baraar maa ngi leen nuyu bu baax a baax di wax que Moo Sarr tamit dañ ma ñaanal ak Yibba mais dëkk ba ne dafa war a am courant suñu dëkk dafa war a am courant maire bi fa nekk nañu jàppale dëkk ba am courant xam nga am rang-rang parce que ñun loolu rek lañ manqué quoi wala boo ko def da ngay sonn quoi yoon bi dafa metti pour nga dugg biir dëkk ba dafa metti amuñu rang-rang bu baax am plus tam amuñu courant benn robinet moo des dëkk bi xawma ñaari robinet waaw mais loolu doxul nañu jàppale dëkk ba Baraar parce que ñun ñu mën am Dakar it mun ñu fa suñ cosaan muy waalo xam nga nañu defal yoon bu am rang-rang bu baax courant ba ñëw dëkk ba Sénégal jëm kanam mooy nuyu sama mag bi fa nekk tamit muy ñaasa mooy maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu sama jabaat di fa nekk di nuyu yëpp looy yóbbante sa adversaire dernier mot waaw moom li ma ko yóbbante rek mooy bu at bi sifflé la kat bu at bi sifflé na dagg jéggi ma dagg jéggi maa ngi ñu daje maa ngi moom kenn dóor moo ba mu faatu fa yàllaawu man loolu laa bëgg am na ko fi doon wax ma dóor la ba suul la arène nationale de dinaa ko dóor ba suul man bokkuma kooku yow dama bàyyi nga may wax ay dañ koo suul de bàyyi kooku nga waa yow dañ koo suul de kooku nga xam te ne bu ngeen 45 défaites dama wax ay waxu kooku man may mbër nga may wax ay défaites nga xam te ne na 256 défaites man may mbër ay bañ rek desam banal la rek maa ngi la moom laay wax fii nee ma jàkk xool ma saa la lay wax sax du ma ne nee ma jàkk xool ma si laa bu arbitre sifflé billaay wallaay taala ma bëgg ñu dagg jëm yi maa ngi yow taxaw xeex maa ngi yow ba kenn faat fa ju saf ba amateur yëpp kontaan ñëpp jóg ñu doog a bëri maa moom si laa li nga bëgg xam naa ko de li nga bëgg xam naa ko du ma la ko may li nga bëgg lii yow xam naa liggéey bëri yoon ngay def ci tànk dama lay may tànk nga jàpp ma ba pare ma daal la jël bu rëy nee nga man mënu ma bëre yàlla nañu yàlla yóbbu incha allah bala kat rek mooy nuyu ñu fi nekk ñëpp ma leen nuyu di leen siyaar xam nga di nuyu sama doom ji Alioune Badara mooy maa ngi koy nuyu bu baax a baax xam nga aja
noonu lay demee. merci beaucoup jërëjëf.